chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. du bari kaddu ndokkeel la rek comme ni am nañu chance salaamaaleykum wa rahmatullah toog ak jëmm ju tedd ji ci bés bu tedd bi ñun tey mooy sunu bésu màggal ci yow ndax at bés mu nekk màggal ndax jëmm Serigne Touba ak liggéeyam bi amul bés dañ koo nekk ci benn bés di ko ci def rek waaye at bi yëpp mënuñu koo màggal donc comme am nañu chance toog ak yow ñu ngi lay ndokkeel ci màggal bi di jéggalu comme ni ñu ko waxee rek rëq-rëq yeeg lu ci manqué lépp di ñaan yàlla déwén yàlla kàtt nañu ba lépp gën a mat. mën naa ne wax nag du yomb ndax Touba moo ni mel at bu jot rek da nga naan fan la nit ñi di jóge donc kenn mënu ko natt donc nag lu ci des mooy dooli góorgóor rek jotal naa la nuyoo président de la république man ak collaborateur yi ma booleel yëpp nu àndal ay ministres yu takku am nañu ci yeewee sax dem doxi yeneen mission waaye ëppoon na nii su ma amoon benn point bu ma ciy dolli rek ndax xat na mooy xam naa mbiru njàngale mi gis naa keroog nga def ci déclaration soññ ci bu baax njaboot gi loolu aussi président waxoon nañu wax daan ci taxaw bu nu mën rawatina université Touba bi nga xam ni sëriñ bi visionnaire la woon gisoon na bu yàgg waxu université bi ndax ñu ngi ko gis si mbindu sëñ Mbacke Bousso mu koy indi ni sëriñ bi bàyyi woon na xel am jàngukaay bu mag bu doomu soxna yi di mottalee seen àll ba yàlla àdduna di dox ba nga mottali ko nga mottali yéene boobu donc yàlla nga ko muurloo comme ni ko wolof di ñaane yow ak njabootu sëriñ Touba gi yëpp kontaan nañu bég nañu lool ci jotaay bu nu am beeg yow ci turu président de la république ak premier ministre bi ñu ngi sant di gërëm njaboot gi yëpp nag ndax nun ci xam nañu kër yu mag suñu ko xatalaloon mu jafe mais kenn mësuñu ko xatalool yombal nañu ko du ma tudd kenn waaye ñi nga am ñëpp daal yaatal nañu ubbil nañu war nañu ni fii nañu bokk ba lépp lu waroon jaar ci suñu côté jaar lu manqué ci ñun la dara manqué wul jóge ci ñun ñu sant yàlla baax di ñaan yàlla fekkal la fay at yu bëree bëri ci barke borom màggal di wax ne daana aw yoon loolu naka jekk waaye seet na ne ren ay yokk am na ci bu baax te bari na ci loo xam ne jëmmam ji moo ko waral bi ñuy bëgg a tàmbali waxtaan wi maa ngi koy wax ne ko bi nga njëkkee nekk fii nga nekk ñi ngi doon am yaakaar lool ci màggal gi fekk leen bañ ànd ko far yàlla dugalu ko ba loola jàllee bi nga dellu siwaatee nag mu mel ne yéene jooju ñu amade moom la yàlla yàggale tey jii ma seedeel la ne lépp loo xam ne lu ñu daan def la anam ngañ ko daan defee gën na koo rafetal gën na koo jubbanti ba wax sax loo xam ne lu mu ci dolli la ren ne bu bis bi jàllee buñ noppaloo rek buñ amaat meneen daje moo xam ne dañuy natt liggéey bi seen rëq-rëq yi ba lañ koo fàtte ngir mën koo waajalee déwén loolu lépp ay yéene la yu am ba wax ko ñuy ñaan nag nga ñaanal ko moo ñi mu àndal ñëpp nag yàlla dimbali leen ak seen kilifa ga leen yebal ba ni ñu yéene ànd ko ak ñun ci liggéey bi suñu borom kàttana leen ban mën koo defee nu koy seen jot sëriñ bi daal nee na seetlu na ne seenub taxawaay rafet na seen jëf it mat na sëkk loolu ne woon naa la ko seedal waaye démb tey doon ñëw xam naa nag yëg na ni itam ci postéefam ci yëgam yëg na fi mu toll xam na ne yéene ji mu yéene Tuubaa mat na sëkk loolu wóor na yéene ji mu yéene ci liggéey bi itam li ñu koy liggéey loolu lépp mooy réew mi yëpp yéene ji mu yéene xam ne yëg nañ ko kon nag loolu lépp dañ koy sant gërëm ko ci rek ñaanal ko nag suñu borom gën koo gàttal tawfiq waaw tawfiq Sëriñ Tuubaa ndax moom xam na Sëriñ Tuubaa mën na mu ñaan suñu borom gën koo gàttal tawfiq Sëriñ Tuubaa ba li mu yéene bi lépp yàlla kàttanal ko àggale ko waaye dañ koy sant di ko gërëm di sant taxawaay yëpp sant Serigne Youssou Diaw yi maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax ci taxawaayam bii mu taxaw
taxawaayam bii mu taxaw bu ngeen gis ko ngeen xamal ko mu dara yam jiite ko soo jëm Sëriñ Tuubaa loolu yow itam maa ngi leen di sant di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax sama xol seet bi ñu ci yéen jëf ji yëg naa ko dañoo Sëriñ Tuubaa rek moo leen tax a liggéey Sëriñ Tuubaa te yàlla tax loolu alhamdulilah rabbil alamin dégg naa ko bu baax loolu man dara ko bu ma am ci yow sama àll fa la ci yow kon nag ñu ñëwoon rek waaw ñun dañoo leen war a wax waxoon nañ leen ko ñun leen war a wax waxoon nañ leen ko li ñu waxoon démb ak bokki démb ñun sant leen yàlla rek te sax ci lépp li Sëriñ Tuubaa suñu borom yi ngeen boole Sëriñ Tuubaa dinañ ko sant te xam ne am ngeen tawfeex bu ngeen boole Sëriñ Tuubaa sant yàlla bu ngeen boole Sëriñ Tuubaa nga am seen rëbb bopp bu xaw am seen bés bi fa bopp kenn ku nekk ci yéen loolu jóobu ko bu ko amee nag danga xam ne am na buntu xew nga góorgóorlu nag nga gën a suuf yoon yàlla suuf yoon yàlla rek dangay wan gannaaw àdduna wan gannaaw àdduna nag teewul la lekk teewul la naan teewul la sóobu ko teewul la denc soxna yëpp te teewul la am foo dëkk sa xol ci boppam nga ñetti mbir yàlla maanaam bu la dara gën a mbir yàlla nit ñi dem ci yàlla bu la dara saf nit ñi dem ci yàlla loolu ñu sóobu kon nag yow day doon ko mooy jublu yàlla rek fas yéene rek nekk ci lu baax yéene lu baax di wax lu baax di def lu baax te yàlla rek tax yow maa ngi kon nag alhamdulilah rabbil alamin man yow mu ngi ñu sant Serigne Youssoufa Diagne nii maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax ci taxawaayam bi mu taxaw bu ngeen gis ko ngeen xamal ko mu dara yam jiite ko soo jëm Sëriñ Tuubaa loolu yow itam maa ngi leen di sant di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax sama xol seet bi ñu ci yéen jëf ji yéen naa ko dañoo Sëriñ Tuubaa rek moo leen tax a liggéey Sëriñ Tuubaa te yàlla tax loolu alhamdulilah rabbil alamin dégg naa ko bu baax loolu man dara ko bu ma am ci yow sama àll fa la ci yow kon nag ñu ñëwoon rek ñu doon góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax parce que ñu doon julli parce que ñu doon jaay nii lii de ci loolu rek moo suñu xew bu dugg yàlla dugg Sëriñ Tuubaa rek te yàlla tax ñu ngi lu baax di wax lu baax sa barke ci def lu baax te dugg Sëriñ bi rek te yàlla tax kon ñu ngi leen góorgóorlu loolu nag alhamdulilah bàyyi na man ñi ak ñoom tamit ñoo ci ba ñuy ak engrais ñoo ci am képp rawatina ñoom bi ñu àggoon léegi suuf bi tudd bu tànn
jalan tolong bari bokk lool loolu moo tax jiw ci benn jiw da ngay bare dafay jafe lool man am na ku ñu tudd nekk ma jamus dama nekk ma jaxam lu leen di xew am na kenn bay xam ci dara kon ñu leen dafa fekk mu yàlla bi si yitte rek bu ko defee àdduna da lay wax ci yow loo ci am sant ko yàlla lu ci am lu mu yàlla te sax ci jublu yàlla ak jaam ko loolu moo dina ni kon ba ngeen ci góorgóorlu bu baax ngeen doon leen doxe ngeen xam ne jub rek moo am solo jub rek moo am njëriñ jub rek moo tax mucc kon nag da ngeen xam loolu te góorgóorlu ci bu baax dañoo am ngeen taw bu feex ñu taw li si borom bind leen boo yëgee Sëriñ Tuubaa kon fi ngeen toll ngeen tam ñi nga xam ne ak lu am solo la fitna rek la kon ngeen gën a góorgóorlu bu baax rek te jëloon dina àdduna ak seeni xol ak seeni xel bu leen bëgg dara loo xam ne wala xam ne ko bëgg lu leen ci gisee lu leen joxoon yàlla lu leen def rek mu yàlla tax kon na ngeen góorgóorlu bu baax fas yéene yoon julli nekk taalibe loolu gisee lislam boo ko tudd bu amee doxal ba boo ñu jàpp bu baax bu ñu yóbbu ca daara ja mu jàng alxuraan bu jàng alxuraan jàng ba mu xam ne juróom loolu moom ci bu ko defee tàmbalee xam ne nag su ma leen dimbali jàng ba doxal kon ba loolu am na fi dina jàngaloo kon jàng yàlla ba mu fi jàngale ba mu leen jàng ba leen xewoon waaye nag loolu mooy kese la bu jëm ci yàlla bu jëmee ci yàlla kon nag moom ko teel a xamal moom yàlla nag yokk na ci lépp ci jàng bu ne am na lu ñu ko bindoon loo xam ne kenn du ko def ci biir loolu yéen ko mën a mën a doon mooy wërsëg wërsëg xëy na maa ko nii yëpp ci lañ jëm dafa wërsëg nit ku ci amul rek amul dara wërsëg nag kenn ku nekk la si sa cër la ko jox te kenn mënu la ko xam xëy na du nekk waxtu bi ñëw waaye waxtu bi war na la gën moom loolu moo tax nag kon wërsëg mën na ko yàq suñu diggante suñu yoon te adduna bi ci ëpp nit ñi ñu yëngu ci lépp mooy wërsëg loolu sax nag kenn ku nekk li nga xam ne yàlla mënti na sax ba mu nekk nii yàlla ko bindaale yoon. foofu li sa wërsëg dañ ci jot lépp ci sa dund waaye loolu dinaa ne la demee te su ma dem du ñu bind ay jàmbatam am nañu fi du ñu jàmbatoo te mu ci des lépp moo la ko amee lii mën na nekk lépp suñu borom moo ko amee kenn ku nekk la ca sa wàll dana agsi ak sama sa bu yow li tax seen bàyyi
ñu nga xam ne ay jaam lañ dañu fi indi dañu jaamaloo day suñu jàmm la dañu fi jàmm rek loolu mooy suñu jàmm loolu rek ñu ci loolu rek ñu ci loolu rek ñu nekk loolu ñu fa fii ci am na te lépp lu ñu mën lépp lu yàlla bëgg jublu yàlla rek moo ko saafara waaye fi nag yàlla xëy na benn xam ne jaamu yàlla jublu ko ak def yàlla tax gis loolu rek moo ko fay jëriñ auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalina sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. kon sëñ bi ci liggéey bi ñu doon liggéeyloo ñu tànn ci ñëpp ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci àddina bi yëpp teñ tànn leen xam ne ñoom seenu ñëw fi dina tax ñu xam ci sëñ Tuubaa loo xamante ne bii fu ñu dem daanaka dinañ fa nekk ay ndawi sëñ Tuubaa. mbooloo moomu nag mi ngi am koo xamante bi ab buur la bu dëkk Niger ci buuri traditionnel yi fa nekk, ak koo xamante bi mi ngi tudd Abdul Mamou Mansour Bawdo dëkk ba Italie, moom itam ci communauté musulmane ay kilifa diine yoo xam ne ña nga nekk Milan.
mu ànd ak Zawad Bosa dëkk France. Cheikh Anwar moom itam jógee ba Amérique moom itam Philadelphia moom itam di kuy liggéey ci lislaam ku fa am mbooloo mu bari. ak ku ñuy wax Cheikh Abdouraouf Gafar Beni moom itam ni muy santale boppam sax dane Cheikh Abdouraouf Gafar Mbacké moom noonu lu tuddee boppam moom itam di ab xaadir boo xamante bi bëgg Sëñ Tuubaa moom it ak Cheikh Nasir Hussein moo doon nuyu léegi te moom itam mu xañ Sëñ Tuubaa ba gisal ko boppam dëkk Angleterre ba dem ba jokkook taalibe ya lépp ñu maanaam dalal ko xamal ko Sëñ Tuubaa loo xamante bi mu dem di ko jàngal ay taalibeem yu bari ci Angleterre. ak sëñ Mouhamed Diomané dëkk Côte d'Ivoire moom ñëw na fi ay yoon yére yi mu sol sax yàgg ko jox mën na ñeenti at moom itam mu xaritu yoon wi bañ na ko ba sax ba ay bàyyilaat lay sol foofa ca Côte d'Ivoire. ak koo xamante bi mooy Cheikh Abdourahmane moom itam dëkk Côte d'Ivoire. ak Mouhamad al Tahir imam Mouhamad Tahir dëkk Togo moom itam di ko bëgg Sëñ Tuubaa ku jàppale taalibe foofa yor fa mbooloo mu bari moom itam mi ngi ci mbooloo mi. ak Idriss Doumbouya jóge Côte d'Ivoire ak Bamba Moussa moom itam mi nga xamante mi ngi liggéey bu dee foofa. ak Cheikh Gueye Mangone mi nga xam moom itam mi ngi ci ñu jóge Côte d'Ivoire ñëw. ak Cheikh Ali Koté jóge ba Guinée Bissau ak Cheikh Abdoul Khadir Diémo jóge Nigeria moom toujours mu ñëw fi moom itam di sa xaritu yoon yi bëgg la lool moom itam mu ànd ak Cheikh Naqibul Asraf. ak itam mi ngi ànd ak Cheikh Ashourbaghi dëkk Égypte moom itam mi ngi nii moom itam bëgg yoon wi lool. ak Sankun Diawara jóge ba Guinée Bissau moom itam ak Abdou Rachid moom itam jóge Afrique du Sud moom itam di taalibe Sëñ Tuubaa moom itam ca murid ya fa cosaanoo moo nekk noonu. ak ki nga xamante ne bi mooy Dampa Souare moom itam jóge ba Guinée Bissau. kon xam naa ne comme waxtu bi dafa gàtt li nga xam ne mooy kàddu sëñ bi rek dañ leen di tënkal ci arab def nañ ko ci langue yëpp mi ngi nii kenn ku ne langue ba nga dégg mën nga koo jël nga xool ko ndax waxtu yi maanaam jataay bi bañ a gudd na kenn ku ne seet langue ba mu bëgg nga jox ko ñun benn rek lañ ciy jàng. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin xaatami nabiyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ashabu samaha wal fadila ashabu almaali wa saada ashabu al ulama al ajila aduyuf alkiram. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bismi samiat al xalifa al am للمريدية الشيخ محمد المنتقى حفظه الله وأطال عمره أرحب بكم جميعا في مدينة طوبى المباركة مدينة الإيمان والعلم والعمل وأعرب لكم عن بالغ الامتنان لتلبيتكم هذه الدعوة الكريمة وحضوركم من مختلف البلدان الإسلامية والغربية بما يعكس وحدة الرسالة الإسلامية ويؤكد أن خيم الأخوة والتعاون أقوى من كل حدود والفوارق. أيها السادة الكرام، إن اجتماعنا اليوم ليس مجرد احتفال بذكرى تاريخية بل هو وقفة مع مدرسة إصلاحية صنعت الإنسان قبل أن تبني العمران وأقامت مشروعها على العلم والتربية والعمل والسلام. إنها مدرسة الشيخ أحمد بامبا خادم الرسول. لقد كان الشيخ أحمد بامبا يرى أن الجهاد الحقيقي هو جهاد النفس والعلم والأخلاق لا جهاد الاعتداء والعدوان، ولذلك يعني أعلن منهجه بوضوح في أبيات سهيرة قال فيها يا جملة قد سلسوا بضلالهم من لم يكن ولد له أو والد أخرجتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد وظننتم أن المدافع عندنا والكل منكم ذو خلا ويحاسد إلى آخره. فجعل العلم سبيل الإصلاح والتقوى أساس النهضة، وتربية الإنسان مفتاح تحرير المجتمعات، ولم يقابل الإساءة بالإساءة ولا الظلم بالانتقام، بل أسس ثقافة العفو والتسامح حتى بعد ما تعرض له من اضطهاد ولقي
ولقي يعني وإبعاد عن وطنه وأهله وأتباعه. فقال شيخ الخديم: عفوت عن الأعداء ترا لوجه من نفاهم لخيري سرمدا خير لست أدفع. وهكذا يعني انتصر بالأخلاق حين عجز خصومه عن الانتصار بالقوة، فكان نموذجا للداعية الرباني الذي يواجه المحن بالصبر ويقابل الخصومة بالإحسان. أيها الإخوة، إن احتفالنا اليوم 18 من شهر صفر لا يعني الاحتفاء بالنفي في ذاته، وإنما هو احتفاء بالمعاني العظيمة الذي حمل ذلك الخروج المبارك، خروج في سبيل الله وتحرك كامل لخدمة الإسلام وتحول للمحبة إلى سماحة الإسلام، حتى أصبح المنفى بداية الانتشار العالمي لرسالة. نظرا لضيق الوقت نكتفي بهذا القدر ونترككم مع الأوراق سوف تطالعونه. إذا نبدأ إن شاء الله بالوفود. شيخ جماني سوف يأتي ويسلم الشيخ.